ji dama jaral lu ne. man góor du ma asale góor du ma gëtëng. mais dama la ne. paquet du biscuit. benn doo ko yëy. li ma waxoon maa ngi jaba tey. li wax ji di gën a bari mu gën a metti. mais ku bëgg a gis prix dur. xeex naa mu joo xamante ne sama bakkan laay teg. man foo sax bëgguma ñàkk. foofu mu laaj nag ñu dugg biir. foo rek maa la gën a xotteeku fuuf. xotteeku yow man may yàqu laa la wax. man damaa yàqu. waaw maa la gën a xotteeku. ñu tàggoo yàqu di dee. lay fay waaw pël da nga gaaw a siisu lool maa ngi ziar ñëpp di am mbégte wax dëgg yàlla teew fii wax dëgg yàlla affaire bi ni ko ministre bi bëggee woon wax dëgg yàlla jàll na ci organisation bu jaar yoon parce que làmb nag bu leen fàtte ne coow li muy bëri yëpp nous sommes une famille parce que tamit animosité amu fi wax dëgg yàlla ñun ñëpp ñoo bokk dafa fekk nag ku ne am nga choix tey tànn ki nga xam ne moom nga yaakaar ni buñ ko tegee ci boppu làmb ji mu doxal ko yaakaar rek dañu am moo tax nag làmb ñu ñëpp famille lañu te nag famille dañuy wax ni ay doomi ndey wala ñu bokk bu ñu duggee ci néeg échanger génn seen kanam yi di sël-sëli waxante wu yoon ay ginnaaw dañ leen waxante dëgg fii wax dëgg yàlla ça a été bien préparé di remercier notre ministre wax dëgg yàlla ak ay collaborateurs am ni mu ko waxee woon noonu lañ ko defee def ko par vote ku ci nekk ñu woo la association bu nekk ñu woo la nga am sa choix après moom mooy décider. parce que ministre bi dafa bëgg lu rafet rek en plus ñi ko jiital teg ko ci bopp ministère mu occupé ñetti ministère te ñetti ministères yooyu yëpp ñun làmb dañu nekk ci biir muy culture muy jeunesse muy sport loolu moo ŋànk làmb te wax dëgg yàlla ba pare ñu amaale occasion pour tey wax dëgg yàlla mu accompagner le monde de la lutte particulièrement les lutteurs parce que tamit ñun bu ñuy wax ñun taxul ñuy wax suñu rakk yi nekk suñu ginnaaw seen ëllëg moo ñu gën a intéressé parce que nag li engagement yi ñu jël ci làmb ji wax dëgg yàlla liñ ciy dégg li ñu naqari moo ëpp fuuf li ñuy wax jërëjëf mais nag engagement personnel la man engagement personnel la bu ma jël pour wax dëgg yàlla jàppale sumay rak jàppale ñi nga xam ne tey dañu nekk ci làmb ji nekk ñu vulnérable jàppale ñi nga xam ne tey dañ leen ay mbër yoo xam ne suñuy rak lañ ñu jàppaleen otage ci seen biir métier ñu xam ci lu bëree bëri yàqu-yàqu yooyu nag ak li gangrène yooyu yëpp ñun xam nañu ko moo tax ñu bëgg changement te changement bi ñu am bi ñu bëgg incha allah rafet nañ ci njort trop. maanaam yow ci ñi bëgg changement ci nga bokk. non loolu 90% ñi nekk fii yëpp changement lañ bëgg. te loolu am nañ ci yaakaar. parce que làmb nag coow li dafay bëri yëpp làmb lu muy bëri coow yëpp dafa am ñoo xam ne wax dëgg yàlla ñooy clé yi. ñeneen ñëpp dañuy jàppale ñu ne ci làmb mais làmb clé làmb. li tax ñuy làmb mooy promoteur ak mbër. d'accord mais est-ce que préparé ngeen seen candidat ci changement non suñu candidat muy Malick Ngom commencé na œuvrer bu yàgg avant que ñuy am choix ci moom. xam nga kaay ma jiite leen ak yaa ñu doy c'est différent. waaw coow li dafay bëri Sénégal fii ñi fi postulé yëpp Malick Ngom ñun ñoo ko wax demal postulé. yéen a ko poussé. ñun ñoo na ko demal postulé parce que profil la boo xam ne tey bi muy œuvrer nekk ci biir làmb am ñun sax moo tax le monde de la lutte ñun mbëri moo tax CNG indexé ko ba écarté ko ndax yërmande bi nga xam ne dafa am suñu biir. ak complicité bi ak parce que c'est un éducateur moo tax mu am yërmande boobu ci ba. imagine arbitre bu lay arbitré làmb ak ni mu méttee ku nekkul ci biir mënoo koo xam mbër nga def premier round kurpañ yi tàkk. arbitre attelé ba mënoo sax nooy sa protège-dents bi sax mënoo ko nooy. Malick mooy insister na la yàbbil protège-dents parce que am na y a beaucoup de lutteurs yoo xam ne maîtriser wuñu protège-dents. nit boo sonnee da nga ko war a yàbbi parce que boo ko seexee ne ba kenn ngay nooyi. Malick moo ko xamal booy yu ndaw parce que booy yi amuñu habitude di entraîner ak protège-dents. moo tax bu ñu ko solee ci biir làmb ba seen deuxième souffle génn ñu commencé sonn boo ko yàbbiwul mën ngaa xëm Malick moo ko enseigné booy yu bari ci yërmandeem. ak yeneen yoo xam ne tey bu ñu ko doon wax fii dañ fi yàgg
kon nag ñun dañu bëgg ku ñu yërëm dañu bëgg ku am feuille de route Malick xooluñu ko rek ne ko kaay de domaine bi da ko maîtriser nekk arbitre international. voyager partout. jàpp ngeen ne bu toogee changement dina am. non changement bi tàmbali na léegi parce que gis nañ yu bëri yoo xam ne tey je vous donne l'exemple bëri na association yu fi nekk tey yoo xam ne tey bu ñu demoon dans la règle de l'art duñu voté association bu amul récépissé voilà bu lul en toute sincérité le ministre bu avec ses collaborateurs dafa bëggul woon def dafa bëgg yaatal rek mu rafet rek mais bu ko tegoon ci règle de l'art association bu amul récépissé voilà bu lul mais en toute sincérité bëggul rafet moo tax mën nañu yéen ñëpp ñëw leen d'accord mais loolu ñu ngi ko ciy jaajëfal di am mbégte di am contentement yéen tamit yéen ñi nga xam ne tamit lu ñuy njaaga yéen njaag changement yi da ngeen ci bokk parce que yéen ba léegi jusqu'à présent yéen la presse maanaam cër yéen waroon ngeen am représentant ci vote bi mais tey li may wax tey làmb dafa bëri dafa war a bëri lu ñu ci assainir bari ngeen yéen ñii la presse boo leen dugg ci làmb ji coono bu méttee ngeen di daj considération bi ñu war a am envers vous amul te loolu bokk na ci projet Malick kon boog nañu am xel bu dal am yaxini ba pare dañu nekk ci système boo xam ne il faut du sang neuf l'avenir appartient à la jeunesse Malick mii suñu moroom la il est de 77 il a de l'expérience ci domaine bi kon ku ñu war a jàppale la taxawal ko te ñun xam nañu le ministre dina def bon choix ci Malick di jaar ñëpp di kontaane ñëpp non balaa boobu dañuy gis ne waa xaara dañuy gis ne saa bu mbër feebaree non ci feebar bi laa ñëw am na loo xam xaaral am na loo xamante ne doo dem de pël defuñu nekkuñu ci làmb ji non si làmb ji ci changement bi la ñuy ñëw da des fois mbër dafay feebar non mbër day feebar des fois ñu koy ketal gis naa la yow sa bopp am mbër boo xam ne dafa feebar nga nekkoon ci di ci daj coono tey loolu rôle CNG la wala mbër bi dañ koo war a ketal waaw mooy li ma lay wax rek ñun ay bonne volontaire lañ association lañ jiite waaw tey jëmm jooju ngay wax muy Bada bokk ndey ak baay Ndiassé Yaase Plateau yàlla dogal na bi ñu ma waxee ay jafe-jafe dafa amul problème ci rein yi wax dëgg yàlla am ay kayu yu nekkoon ci rein yi mu amoon feebar bi sonaloon ko trop ba nga xam ne bu suivre woon opération wax dëgg yàlla dafay métti bi ñu ma ko waxee nag ma def ci ay jéego jot médecin am dox ci ay avec la complicité de tous les lutteurs laasa na nii daj na ci ay coono yu métti yàlla dimbali ma ba ma am rendez-vous avec le médecin bi wax ma fi ma war a jaar ba ñu yóbbu ko Iro laser bi nekk en face conk l'opération c'était très coûteux veillé na ay 1,5 million et quelques mu metti lool mais yàlla dimbali na ma ba ñu faj nañ ko ba mu ñibbi nañ këram loolu nag dañ ci sant yàlla metti trop tey ñu on me parle de ndoy laxas et tant d'autres loolu tey mooy li ma lay wax rek ci état loolu tey organisation rek la laaj tey je vous donne l'exemple CNG am nañ ci seen cahier des charges seen prérogative tey ci yoon am nañ soutien boo xam ne tey dafa nekk ci ñoom boo xam ne tey dañ ko war a delloo ci làmb jusqu'à présent làmb jafe-jafe yi muy am yëpp mosuñu dégg ni CNG am na mbër bu am problème wala ancien gloire wala jafe-jafe bu mbër am bañ na CNG moo def lii te leen loolu dafa bokk ci ñoom wax nañ ko déclaré nañ ko seen bilan ne 2 millions nangam la 2 millions nangam boobu 2 millions boobu social bi kan lañ ci faj ak kan la bëtam xonk ñu faj ko te loolu dafa bokk ci ñoom te nee nañ wax nañ ko seen bilan 2 millions nangam sangam mais ñun ñu ngi bay suñu waar ci loolu di lancer ministre bi nga xam ne tey wax dëgg yàlla ŋànk moo ŋànk li nga xam ne dafa nekk ci ñun pour mu bàyyi ñu xel suñu rakk yi seen reconversion seen ëllëg parce que nag ñun dépassé nu làmb war na dépassé sport bi dafa war a ànd ak métier sport bi dafa ànd ak bay sport bi dafa ànd ak formation tey ñun suñu rakk yi moo ñoo ci gën a vulnérable ñun tey suñu wàllu wéy na ñun tollootuñu fi ñuy jàngal métier am nañ ay projets yoo xam ne peut-être mën nañ ko teg woo suñu rakk yi ñu nekk ci mais suñu rakk yi il faut ñu defal leen formation mbër nit il faut mu am métier Sénégal li tax mu métti mooy da ngay gis koo xam ne bëgg na def dara bëgg na aimer ci dara mais amul métier nit dafa war a am métier boobu maîtriser ñi dem Europe 90% yi ñi fa réussir mooy ñi fa yóbbu métier boo fa yóbbul métier xamoo nooy def ay jaay ngay def dàqante gars yi ci plage bi
soo nekkee nit ku am kattan nga def sécurité kon ça veut dire que tey métier dafa am importance xale yi nga xam ne dañu bëgg a tukki nañu concentré wu avant ñuy dem di dem aventurier nañu def le tout ba yóbbaale seen métier parce que métier mooy sécurité doomu aadama ñu ngi wax suñu ministre bi nag wax dëgg yàlla nañu tegal ay mécanisme woo ñu waxtaan ak moom ñu xool parce que làmb nous sommes plus de 8000 et quelques te am na ci ñu bëri yoo xam ne dañu amatuñu espoir ci làmb ba nga xam ne ñii dañu voyager illégalement ñii voyager légalement ñi voyager illégalement moo ëpp fuuf te ñooñu avenir u làmb lañu woon te parce que gis nañu làmb li ci nekk ci ay manquement gis duñu seen bopp ci làmb ñu tukki te ñooñu après ñun ñooñu la woon je vous donne l'exemple de ay dumbul ay boy bool ay Pape Morlo Fëgala Garga Mbossé mais tant d'autres ñoo xam ne ñoom ay espoir lañu woon mais dañ dem gis benn instant ay ndongolo ay caatu boy bambara ñooñu mën naa ci citer ay centaines parce que làmb bu doxoon làmb bi muy dox dëgg ñooñu dañ toogoon fii mais làmb doxatul. làmb ji dafa jaral lu ne. man góor du ma asale góor du ma gëtëng. mais dama la ne. paquet du biscuit. benn doo koy yëy. li ma waxoon maa ngi jaba tey li wax ji di gën a bari mu gën a metti. mais ku bëgg a gis prix tour. xeex làmb joo xamante ne sama bakkan laay teg. man foo sax bëgguma ñàkk. waxuma laaj nag ñu dugg biir foo rek maa la gën a xotteeku fuuf. xotteeku yow man may yàqu laa la wax. man damaa yàqu. waaw maa la gën a xotteeku. ñu tàggoo yàqu di dem.